Gëstu ba xam sa cosaan fonkal sa réew dina baax. salaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di ziar di leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant voilà di ñëwaat tey di leen présenté waat suñu émission bi nga xam ne moom mooy njàng mi ak njàngale mi tey nag ñu ñëwoon fii ci école élémentaire bu Badion di dalal seen directeur monsieur Diao pour waxtaan ak moom ci thème bi nga xam ne moom mooy le problème des multigrades waaw donc xam naa dañuy jox monsieur Diao rek mu présenté woo askan wi bala ñoo dugg ci débat bi monsieur Diao. asalaamaaleykum monsieur Mbaye maa ngi lay sant di la gërëm ci dalal bi nga ma dalal ci seen émission bi nga xamante ne affaire na njàng ak njàngale ci li ngeen ko titré di la naan vraiment kontaan naa le fait que ma recevoir la fii ci école bi pour ñu échanger ci ay thèmes yi nga xamante ne tey mu ngi nekk ci actualité bi maanaam ci li nga xamante ne tey système éducatif sénégalais ñu ngi koy dund donc di la nuyu et di nuyu ñëpp ñuy seetaan quoi ok. voilà donc monsieur Diao tey ñu bëggoon waxtaan ci li nga xam ne rek moom mooy les multigrades parce que ñu bari dañuy dégg li nga xam ne moom mooy multigrade te xamuñu exactement lan mooy multigrade donc xam naa bala ñuy gën a xuus ci débat bi rek nga expliquer ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan d'abord lan mooy multigrade. waaw jërëjëf multigrade dafa nekk benn système de njàngale bi nga xamante ne ab benn enseignant mooy yor ñaari classe loolu nag li ko waral mooy ci manque enseignant yi bi nga xamante ne Sénégal ñëpp constaté nañ ko donc maanaam benn enseignant dañ koy jox ñaari cours te ñaari cours yooyu cours bu nekk ak programme yi bokkuñu te même maître bi moo war a dérouler ñaari programme yi en même temps ci benn classe bi et ci benn waxtu donc xam naa loolu gars yi may déglu te xamuñu affaire bi nu muy demee bon dinañ xaw a am jaaxle tuuti mais ci kanam xam naa dinañ gën a dugg ci explication yi pour mën a leeral nit ñi lan mooy exactement nan la nit ñi di defee seen système de décrochage yi pour mën si ñëw quoi donc ci tënk daal multigrade benn ñaari classe bi nga xamante ne benn enseignant moo koy yor quoi loolu laa ci mën a wax. voilà donc est-ce que benn classe aussi tamit benn enseignant mën naa boole ñaari niveau yoo xamante ni bokkut ci benn classe ba nga xam ne njàngale mi aussi dina mën a jaar yoon ci ni mu waree ndax tey jii bu fekkee da ngaa boole ñaari niveau yoo xamante ni peut-être bokkul est-ce que élèves yi nga xam ne par exemple niveau bii ñoo gën a baax que niveau benn est-ce que di nga mën a équilibrer ñaari niveau yi de telle sorte que ni kenn ci benn classe yi du ci loru ci ñaari classe yooyu noonu nga boole. waaw donc question bu am importance nga ma posé nii di la xamal ni jafe-jafe moom mënta ñàkk parce que donte benn classe pour benn enseignant sax dañ siy am ay jafe-jafe rawatina benn enseignant pour ñaari classe donc niveau bi moom pour wax dëgg rek te yàlla rek a tax dina jafe lool pour élèves yi mën a am même niveau bi mais n'empêche nit ñaa ngi siy góorgóorlu parce que même état bi mu ngi siy góorgóorlu pour di jéem a yóbbu enseignants yi yor multigrade yi formation pour mën leen tàggat xamal leen ni nan ngeen di jàngale pour au moins booy mën a fekkante ci benn niveau yi donte sax luy jafe la comme ni ma ko njëkkoon a wax donc njàngale multigrade classe spéciale la moo tax moo waral ñu koy naan classe spéciale donc le fait que mu nekk spécial moo tax affaire bi war a interpeller ñëpp te dama yaakaar ne actuellement nguuru Sénégal war nañu dépasser yenn système d'enseignement yi parce que bu dee dañoo bëgg yegg fu ñu wax émergence donc dañoo war a gën a recruter ay enseignants quoi. voilà donc est-ce que aussi enseignants yi nga xam ne ñi nga xam ne instant yii nii ñoom ñoo tenir classe yooyu noonu ñu naan comme par exemple les classes multigrades parce que liñ constaté aussi mooy que comme yéen ñi nga xam ne yéenay même les directeurs aussi vous tenez des salles de classe ngeen parce que enseignants yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci école peut-être effectif bi doyul. kon donc état bi responsabilité boobu noonu mën nañ wax ne responsabilité boobu noonu ci responsabilité état bi la ndax tey jii bu fekkee da nga am ay classes yoo xamante ni enseignants yi ko war a tenir doyut
nga bëgg jël benn enseignant dugal ko ci benn classe mu war a yor ñaari niveau loolu aussi ça pose problème est-ce que état bi aussi mu ngi ciy dox ay jéego pour loolu noonu ñu jéem a xool nan lañ koy saafara. waaw état bi moom à chaque fois buñ ko interpellé dafay naan mu ngi siy dox ay jéego mais boo xoolee faisabilité bi maanaam ci doxalin bi affaire bi dafa xawut méngoo parce que boo xoolee man miy wax ak yow ni directeur d'école la te bi ma fi ñëwee ba léegi tey ren laa fi am sama 3 ans mais à chaque fois man mii may yor multigrade donc loolu nekk jafe-jafe bu rëy ci man donc parce que yenn collègues yi boo leen ne multigrade yaa ngi nii dañuy xaw a éviter surtout ñu nekk candidat donc yow mii directeur bi nga xamante ne responsabilité école bi si sa ndodd la tego donc da ngay obligé nga jël multigrade bi te nga xool directeur bu jël multigrade war a nekk tamit ci volet administratif war a nekk lien entre école bi ak inspection bi donc loolu lu jafe la te à chaque fois bu ñu demee ci ay réunion dañ koy soulever suñu autorité ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu yilif dañuy naan bon voilà ñun on a fait que transmettre maanaam jébbal nañ seen doléance bi autorité bi mais ba léegi affaire bi moo ngi ni multigrade yi daal ñu ngi ñuy sonal ba fa nga xamante ne daal foofu la mën a yem quoi. Voilà, pour ce qui concerne aussi li nga xam ne moom mooy inspection yi nga xam ne peut-être les candidats bu inspecteurs yi ñëwee di leen seet si est-ce que ñoom classe multigrade bi ñu yor soit dañuy choisir benn niveau def ak moom examen bi wala soit examen bi ci ñaari niveau yëpp lay nekk. Voilà donc question buy neex a tontu la donte sax des fois gars yi dañ ci am ay jafe-jafe parce que boo nekkee candidat yor classe multigrade normalement bu fekkente ne ci norme yi la ci multigrade bi lañ la war a gisee mais même inspecteurs yi mesuré nañ difficulté yi nekk ci classe multigrade ba tax na ñoom bu ñu ñëwee ñoom it dañuy tenir compte ci jafe-jafe yooyu maanaam am na ay inspecteurs yi nga xamante ne bu ñu ñëwee dañ lay naan tànnal classe bi nga bëgg ma gis la ensuite beneen classe bi nga libéré leen am na nag ay inspecteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo lay choisir. Parce que dañuy naan enseignant bi bàyyi ma tànnal peut-être boo gisee mu jël classe bi bàyyi classe bi donc ci classe bi la doon gën a liggéey donc alors que ci yoon ñaari classe yëpp nga war a méngale te ñaari classe yëpp ñoo war a am même crédit horaire te liggéey bi nga def fii boobu nga war a def fii donc possibilité yooyu yëpp inspecteur bi moo la ko mën a jox mais nag bu ñëwee tamit ne la ci multigrade bi laa lay seet si candidat bi waru ci am vraiment beneen idée te mu xam ne vraiment loolu war a am quoi mais nag day oyofal yenn saa yi ensuite mu teg la dans des conditions yi nga xamante ne c'est acceptable quoi parce que man dem naa commission yi nga xamante ne dans le Kolda dañoo yegg rek enseignant bi libéré benn classe inspecteur bi ne ko déet da ngay xaar soit ma ne la libéré classe bi wala ma ne la dama lay gis si ñaari yëpp. Après ci laa ko ne inspecteur yow xam nga réalité école yi mu ne waaw xam naa réalité mais yoon il faut que ñu koy doxal waaw donc yooyu yëpp am na si quoi. léegi est-ce que jotul kon inspecteurs yi nga xam ne peut-être ñoom ñooy génn sur le terrain ñu jéem a trouver benn consensus boo xamante ni par exemple soit ñu ne buñ génnee candidat bi ci multigrade bi lañ koy seet si wala soit dañ naan ko choisiral benn niveau parce que tey bu fekkee dañoo ñëw seet si benn candidat ñu inspecté la ci benn ñu ne la choisiral benn classe nga choisir classe parce que en général gars yi bu ñuy choisir aussi tamit classe bi nga xam ne fa leen gën a sentir seen bopp classe boobu noonu moom la ñuy choisir def ak moom examen ki nga xam ne peut-être classe boobu fa la gën a sentir boppam mën naa def examen ñu noté ko mu jàll tey buñ ko seet si woon ci 2 niveaux yi peut-être mën naa am problème. kon donc est-ce que jotul ñoom ñu xool ci seen biir ñun planifier de telle sorte que ni bu ne kat dañuy génn bu fekkee candidat bi dafa yor multigrade ñu ne kon donc ci multigrade boobu lañ koy seet si. waaw xam nga loolu dafay nekk ci harmonisation au niveau national parce que ci domaine boobu ñun enseignants yi dañuy émettre besoin bi rek mais inspecteurs yi ñoom ñoo war a retrouver parce que am na ay questions yu bëri. ñoom dañ siy retrouver ñu harmoniser ko au niveau national en tout cas ñun loolu la ñuy xaar si ñoom parce que jiixi jaaxa bi des fois dafay bëri
da ngay dem des fois candidat bi ñu ne la si ñaari classe yi liñ ko gis même bu fekkente ne lu rare la parce que dama koy souligner loolu man mii wax ak yow musuma ko fekkee mais day faral di am donc yooyu noonu ñoom inspecteurs yi bu ñu toogee au niveau national ci ay fora ñu harmoniser ko j'avoue que dina mën a jàppale enseignants yi de sorte que parce que am na ay enseignants yu bëri loolu la ñuy dawee multigrade ah. bu ñu nekkee surtout candidat dañuy naan man candidat laa donc mënuma jël multigrade mais nag bu inspecteurs yi harmoniser ne ku yor classe multigrade nga nekk candidat bu ñu ñëwee soit dañ lay jox possibilité nga choisir ñu bëri dinañ sawar jël multigrade mais su fekkente ni loolu noonu amut gars yi dañuy ragal parce que dañuy naan suñu ñëwee tam ñu ne ma jëlal classe bi te man classe bi laay gën a def focus donc yooyu yëpp dafa comme ni nga ko waxee ñoom inspecteur war nañ toog au niveau national ñu harmoniser ñu jox nit ñi benn feuille de route bi nga xamante ne boobu la ñuy wéyee ñun ñëpp quoi. Voilà mais aussi tamit est-ce que ñi nga xam ne ñoom ñoo tenir classe multigrade yooyu noonu à la fin de l'année am na benn peut-être prime wala benn kii boo xamante ni ñoo ngi leen koy jox parce que boo xoolee tamit mën nañ ko jàppee comme loo xamante ni ay heures supplémentaires la parce que tey yow buñ la former pour nga génn c'est pour que nga gérer benn classe loolu moom mooy li nga xam ne moom moo normal mais comme enseignants yi aussi tamit dafa am déficit doyuñu il faut que des fois aussi tamit nga yor ay multigrade ak yooyu noonu est-ce que bu année bi jeexee am na loo xamante ni dinañ leen ko jox comme ndàmpaay loo xamante ni aussi dinañ leen ko mën a jox ñu mën ko ndàmpoo daal. waaw loolu lu am la enseignant bi yor multigrade chaque fin d'année dafay faral dañ koy faral jox benn ndàmpaay bi nga xamante ne mu ngi toll ci suma juumul 157 500 francs donc loolu lañ lay tegal ci fin d'année bi ñu ne la am mais loolu ñun dañuy naan doyut parce que boo xoolee xaalis boobu noonu bu fekkente ne yow mi yoroon multigrade bi da nga koo doxalee comme ni mu waree donc xaalis boobu balaa nga siy jot da nga koy fajoo parce que classe multigrade yor ko rek loolu dafa laaj énergie bu rëy donc ñu xaar ba en fin d'année ñu jox la ko et puis tamit am na ay jafe-jafe yu ci nekk parce que bu dee fonctionnaire nga xaalis boobu ñu lay jox dañ koy imposer encore mais bu fekkente ne yow ci corps émergent yi mooy maanaam les maîtres contractuels ñoom duñ leen ko imposer donc moo waral des fois tamit nga gis ay fonctionnaires di daw classe multigrade parce que dañ lay naan dañuy liggéey bi at bi jeex ñu war ñoo récompenser parce que récompense laa koy tuddee ci récompense boobu ñu compat ci encore ni ay impôts donc motivation moo ci amul donc moo waral jafe-jafe yi di am quoi. waaw loolu aussi tamit xam naa jot na aussi tamit li nga xam ne ñoom ñooy syndicalistes yi aussi jéem cee dox ay jéego parce que ñoom ñi nga xam ne peut-être ñoom ñoo war a porter le combat parce que ñun enseignants yi nga xam ne dañoo nekk sur le terrain ñoom mënuñu lu dul rek wax li nga xam ne jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkoonte ci école yeeg yooyu mais est-ce que syndicalistes yi ñoom ñu ngi def normalement aussi tamit seen liggéey ci côté boobu noonu. donc syndicalistes yi j'avoue que ñu ngi poser ay doléances mais damay naan sunu nguur gi nekk fii depuis mu yegg si fii daanaka daa néewal doole syndicat yi parce que actuellement benn syndicaliste ñemewut a yëngatu wala boo yëngatu ñu taxé la ñu ne la yow politique ngay def wala lii ak lii revendication yaa ngi fi depuis 2014 te yii yëpp bokk na si. mais malheureusement nguur gi temps yi rek maa ngi dëgg ñuy naan monitoring bi day reprendre te ci table bi yii yëpp teg nañ ko ci table bi parce que ça va même au-delà boo xoolee tey ma jël sama mbokk arabisant yi parce que ñoom tey da ngay gis comme sama école bi fii benn arabisant laa yor fi te arabisant boobu mooy circuler ci salle de classe yi yëpp donc tu vois donc ñoom tamit des fois dañuy naan est-ce que loolu tamit du système de multigrade. tu vois donc problème yooyu yëpp dafay am syndicalistes yi ñu ngi koy poser parce que man dam siy waxtaan ak ñoom te maa ngi yëngu ci wàllu syndicalisme même bu fekkente ne administration bi moo ëpp doole ci man mais quand même ñu ngi poser question yi ñu ngi poser doléance bi mais comme ni nga ko xamee nguur gi nekk en face dafa nekk nguur gi nga xamante ne bon yàlla rek xam na ñuy doxalee quoi enseignant moom jamono yi dañ koo néewal doole et puis loolu la ñuy ñaxtu la quoi loolay problème bi.
donc mbokk yi ñu ngi leen di fàttali ne yéen a ngi ci seen chaîne bi nga xam ne moom mooy Nourou Darayni TV ñu leen di ñaan rek yéen ñi nga xam ne yéenay topp émission bi aussi tamit ngeen abonné te bës cloche bi de telle sorte que ni lépp luñ dugal aussi tamit ngeen mën cee jot voilà donc monsieur Diaw aussi temps yi am na benn rumeur boo xamante ni mu ngi jàll ñu ngi naan état bi aussi mu ngi soxla comment dire 5000 enseignants est-ce que 5000 enseignants yooyu noonu aussi tamit ndax dañuy def concours wala soit par recrutement direct lay doon. waaw donc temps yi comme ni nga ko waxee état bi nee na dafay recruter 5000 enseignants donc concours ñii di naan concours ñii di naan recrutement bon man mii wax ak yow sax mënuma la see wax lu leer parce que déglu naa secrétaire à la communication du ministre mais même moom sax il n'est pas trop clair là-dessus mais li ma mënta wax rek mooy man ci li ma jàpp temps kii actuellement booy dugg ci enseignement il faut nga jaar par voie de concours. waaw parce que ñii di yaakaar ni da ngay déposer ay dossiers rek ñu passer par sélection man loolu gëw ma ko parce que damay naan bon li mën a am mooy concours CREM bi passé ñu jël admis quota bi ñu soxla woon léegi bu ñu ñëwee ba ci quota boobu léegi ñi si des ñi nga xamante ne ci liste d'attente bi lañ nekk man j'aurais conseillé ministre bi ci liste d'attente boobu mu yokk les 5000 enseignants. mais léegi bu fekkente ne amu fa 5000 enseignants mu xool nan lay organiser waat ay encore beneen concours parce que si jamono ji lañ nekk quoi lañ toll quoi parce que actuellement enseignants yi loo leen mën a yóbbu ci école yi j'avoue ko doyut di nga gis benn école mu am ay ñaar ba ñetti enseignants fekk normalement ay 6-7 enseignants ñoo fa waroon nekk donc demande baa ngi fi mais état bi moo nangut a recruter mais comme que nee nañ 5000 enseignants lañ bëgg a recruter temps yi bon ñu ngi xaar di leen déglu. voilà même 5000 enseignants yooyu aussi tamit am na ñu naan 5000 enseignants yooyu aussi doyul ndax tey boo xoolee école boo ci gis peut-être dina am 2 wala 3 enseignants yoo xamante ni ay classes multigrades la ñuy tenir te boo xoolee ci Sénégal boo xoolee zones yi nga xam ne moom mooy les zones les plus reculées comme par exemple ci zone Médina Yoro Fula yi da ngay gis benn école boo xamante ni sax benn jàngalekat wala ñaar ñoom ñoo fay nekk kon donc ñoom même bu ñu defee recrutement boobu noonu nga xam ne 5000 enseignants yi soit dañ koy répartir ci peut-être CM lycée ak aussi élémentaire kon donc ñoom bu fekkee ne syndicalistes yi proposé woon nañ leen nombre bi nga xam ne peut-être wala quota bi nga xam ne war nañ koo jël est-ce que ñoom tenir nañ compte aussi tamit ci loolu avant ñuy lancer seen 5000 comment dirais 5000 enseignants yooyu noonu. waaw maa ngi lay jaajëfal encore de plus li ma lay wax rek mooy damay jël rek commune Badion bi ma nekk nii boo xoolee commune Badion bi daanaka école yi fi nekk yëpp école bu nekk am na multigrade looloo yéeme. donc nga demaat ci département Médina Yoro Fula boo xoolee donc enseignants yi doyuñu boo xoolee ci département bi yëpp di nga mën a compter école yu am 12 cours donc li ci des yëpp ay multigrade donc dañoo soxla ay enseignants de sorte que yaakaar naa Médina Yoro Fula moo gën a soxla ay enseignants. parce que boo xoolee ni mu méttee zone bi ni mu méttee départ chaque année day am ay enseignants yu fi jóge dem ci yeneen gox donc maanaam liy jóge fi par at loolu mënuñu koo combler donc moo waral ni ki ñu ne leen département Médina Yoro Fula dañoo soxla ay enseignants te 5000 enseignants yi ñuy wax ne yaakaar naa sax même bu fekkonte ne élémentaire kese non du doy parce que demande bi dafa bëri de sorte que bon problème yi dañoo bëri quoi. voilà donc ñu leen di fàttali ne ñu ngi dalaloon monsieur Diaw directeur école élémentaire bu Badion voilà donc monsieur Diaw xam naa waxtu wi daf ñu xaw a xoj léegi su ko defee rek bu fekkee yow xam nga ay solution yoo xamante ni peut-être boo ko proposé bu ci état bi jotee peut-être buñ ko appliqué mën naa tax gën a yombal wàllum njàng mi aussi ak njàng mi surtout ci li nga xam ne moom mooy les multigrades. waaw solution yi daal mooy état bi na recruter loolu dong ngay solution bi parce que xale yaa ngi fii dem bi université yor seeni lijaasa ñu war leen recruter mais état bi dafa nangut a recruter maanaam boo xoolee ñoom seen priorité daa mel ni feneen la nekk
donc njàng mi ak njàngale bi dañ siy wax rek ñi suñu priorité la parce que dañuy naan 40% du budget dugal nañ ko si mais ñun ñi nekk ci terrain bi sentiruñu loolu donc état bi daal bu recruter woon ay jeunes ñi nga xamante ne war nañ mën a être formé ñu indi leen comme ça ñu mën a résorber gap classe multigrade yi loolu daal buñ ko defee daal jàmm dinañ ne ñooy parce que enseignement du ku nekk mooy jàngale il faut que ñu recruter la ñu tàggat la pour nga mën a jàngale loolu daal bokkoon na ci solution yi daal. voilà donc monsieur Diao ñu ngi lay sant di la gërëm doon am kontaante aussi tamit di la dalal ci suñu émission bi nga xam ne mooy njàng mi ak njàngale mi vraiment kontaan nañ te et puis gëm naa ne aussi tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan émission bi ñëpp kontaan nañ idée yi macha allah rafet na waaw wax ji jaar na yoon xam naa rek su ko defee nga tàggatoo naa ba beneen yoon rek ak Assane. waaw monsieur Mbaye di la naan maa la gën a kontaan parce que yow mi bàyyi sa yitte ñëw bi sama école naan da ngay recueillir sama avis ñu échange ci donc di la naan kontaan naa di ñaan yàlla vraiment émission bi law et puis yàlla sunu borom mi nga xamante ne moo yor li nga xamante ne du jeex mu may ñu bi affaire bi dem nekk chaîne de télé bi nga xamante ne c'est reconnu au niveau national mondial parce que lu am solo la njàng ak njàngale lu am solo la donc bu ngeen si yëngatu rek man dama leen encouragé te di leen naan à chaque fois que ngeen soxla école bi wala ngeen soxla ma bon dinaa réagir positivement parce que man loolu mooy sama outil de travail école donc di leen sant di leen gërëm te asalaamaaleykum. voilà donc mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax rek ne leen ngeen abonné comme ni ngeen koy defee rek te bës ok bi bës aussi tamit li nga xam ne moom mooy cloche bi su ko defee ngeen di mën di gën di jot ci suñuy émission lépp loo xamante ni dugal nañ ko ngeen mën koo jot donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax rek di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen émission ak beneen thème ak beneen invité donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm merci beaucoup à la prochaine incha allah. Jangan tergoda dengan gajah.